أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيشها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ñuy bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret à Wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw biñ santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel rawatina ñi nga xam ne dañuy faral di woote ngir bég gi ni bég ci secret yi ñuy dugal ak ñi nga xam ne dañuy faral di commentaire ñëpp ñu ngi leen di sant ñu nit bu baax te di leen gërëm. mbokk yi tey dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne secret noob la bu yéeme lool waaye secret boole la secret tamit secret bayre la mooy boo bëggee nit ñi bëgg la lool. secret juboole la ñaar ñoo xam ne yàlla dafa dogal ñu daan ànd boo xam ne ànd bu rafet la dem ba si yàgg mu mel ne ak tàqalikoo dafa am seen diggante nga bëgg leen boole wat lu ci gaaw la lool. di secret boo xam ne képp koo xam ne xam nga ko bu baax daanaka manees naa wax ne jërutul ngay wuti leneen doy na sëkk ak barke. waaye nag bala ñu gën a sori dañuy defate ak laabiré ngir secret yu mel ni buñ koy dugal laabiré yi ni faral di def rek ñu defati ko. képp koo xam ne da ngay def lu mel ne wàllu nopp na nga ci ragal yàlla bu baax a baax li tax ñuy wax loolu mooy dafa bari ay conséquences yoo xam ne mi ngi ci mën a lor doomu aadama bu baax a baax ndax mbokk yi nañ xam ne képp koo xam ne da ngay faral di def nopp lu bari boo amee ak seetlu ci sa bopp da ngay mel ne ku tëju maanaam am dara daf lay jafe lool boo amee ak seetlu ci sa bopp. da ngay gis tamit ne lii di bopp buy métti daf lay yomb lool maanaam bopp buy métti te la ca gën a dansé mooy bopp buy métti boobu bu dee nekkoo ko am bopp dëgg mën na laa fàtt. ba ca gën a dansé te gën cee doy waar mooy mën nga ko def koo xam ne daf la ba ëpp bopp te boobaa lii di faatu sax mën nga ko cee def. muy ay dansé yoo xam ne mi ngi ci biir te ñu bare xamuñu ko tamit nekk loo xam ne des ka war a bàyyi xel bu baax. lépp loo xam ne da nga gis ñu dugal ko ne noob la bala nga koy def na la secret bi wér ci yow beneen bi si topp mooy na nga ko def ci aajo. ba ka ñetteel mooy boo xamee waxtu wi nga xam ne moom lañ koy def boo ko defee rek incha allahu rabbi da ngay gis résultat bi ci lu gaaw lool. def ci aajo gi ñu wax nag moom lañ bëgg a dikk mooy lépp loo xam ne da nga koy def muy benn nga yor soxna waaye soxna si gis nga ne li ngeen am jafe-jafe yi ñaar dafay xaw a bari wala nga nekk ak nit koo xamante ni waxtaan ngeen ba nga xam ne sëy rek moo des ci seen diggante ngay bañ mu génn ci sa loxo. ñaar yi daal képp koo xam ne da nga koy def ngir nopp ñoo ngi ñaan suñ borom barkeel ko te la nga ci yéene tamit ci boole suñ borom boole leen boole ko sax te lépp ànd ak jàmm xéewal. xëy na loolu day ab yóbbal buñ ci doon boole rek di wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné go ñoo ngi leen ñaan nga abonné ci page bi te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñu dugal ci page bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gënee. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu seet
listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance incha allah rabbi boo ñu contacté ci numéro bi rek incha allah dis na la defal listixaar bu leer nañ incha allah. kon mbokk yi pour ñu bañ a guddal dañuy ñëw ak yéen ci secret bi ne indil tey da ngay njëkk a bind aay bi muy walaqad hammat bihi wa hamma biha walaqad hammat bihi wa hamma biha nga bind ko 20 fois muy xadadu wadud wa qaala niswatun fil madinati imratul azizu turawidu fatiha an nafsi qad saqafa hubban nga bind ko 20 fois muy xadadu wadud فلما رأينه أكبرنه وفتحنا أيديهن وقلنا هذا لله ما هذا بصرا إن هذا إلى ملك كريم moom it nga bind ko 20 fois muy xadadu wadud ba tey muy xadadu baddoo boo noppee nga bindee ñetti tur yi yaa wadudu yaa baddoohu yaa xabudu benn lenn lu si nekk da nga koy bind ab limam yooyu yëpp ñoo bokk même xadat bu leen di jàpp muy 20 boo noppee am na benn talsam bu nekk ci suuf gis nga nii ñu ko binde rek noonu nga koy binde waaye talsam bi tamit yaa ngi koy bind seen xadat muy xadatu wadud muy 20 fois boo ko bindee tur ki nga xam ne moom la yàlla dogal nga bëgg mu am ci yow cofeel gi ba topp la moom ngay def ci suuf def ci xadadu nafsi muy 5995 lii boo ko bindee nii ba pare da nga ciy bind ñetti kayit benn bi yomb naa def mooy saafara lay doon nga di karaayoo beneen bi si def da nga koy suul waaye nag dina am ay mbir yu muy àndal mbir yu muy àndal nag dee su ko joxe publiquement beneen bi si des tamit da nga koy takk waaye tamit am na lu muy àndal la muy àndal mënee su kaa jox publiquement waaye képp koo xam ne yittee na la dëgg-dëgg mën nga ñu contacter incha allah waaye secret la boo xam ne bu efficace kenn du ko def di ci am loo sikki sàkk moom da nga koy def mu jàpp moom te bu jàppee dootul dem ndax du xam-xam bu ñuul xam-xam bu weex tàll la muy alxuraan nuuraani yu la kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen di la wax yow mi gan ci page bi boo abonné gut nga abonné te seen vidéo bi partagé ko yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar tamit mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi des na defal listixaar bu leer nañ incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf